dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dellu rek sant yàlla Gaston yaakaar naa ni àdduna yëpp mën nañu indi seede ci li nga xam ne def na ko ci wàllu làmb parce que tey dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu contribuer ci développement ak rayonnement lutte sénégalaise dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu contribuer ci réussite champion yu bëri tey amul benn champion booy dégg au sommet de la hiérarchie te jaaroo ci loxo Gaston damay dellu ginnaaw tuuti ci Yaxya Diop Yékini dellu ci Mohamed Ndao Tyson dellu ci Manga 2 dellu ci Bombardier dellu ci Modou Lo dellu ci Issa Pouye Zos Lac de Guiers numéro 1 Lac de Guiers numéro 2 ak champion yëpp Boy Niang et cetera tous ces champions qui sont aujourd'hui Eumeu Sène et cetera ñoom ñëpp tey ci loxo Gaston la ñu jaar Gaston encadre leen conseille leen ba ñu ci bari tey réussir donc c'est une grosse perte pour le monde de la lutte mais Gaston du woon làmb rek nit ñi dañu xëy na làmb moo fës làmb moo am bayre mais jaar na ci football nekkoon na président wu Azak Ndiambour nekkoon na membre de la fédération sénégalaise de football nekkoon président de la commission marketing donc liggéey na lu am solo ci réew mi il a bâti un empire bi nga xam ne tey taxawal na ko dans le monde des affaires doomam di Makan moom mooy assurer relève bi ak ñi nga xam ne ñooy ay rakkam teg na leen ci yoon jàngal na leen éduquer na leen parce que njabootam moo ko gënaloon lu nekk donc nit ku baax daal dem na nit ku amoon njëriñ dem na nit ku mënoon nitam dem na man personnellement suma xarit la woon sama lépp la woon lépp lu ma doon def dañ ci doon waxtaan bi mu feebaree dañuy toog man ak moom di lekkandoo ma koy encouragé pour bu lekk parce qu'il n'avait plus d'appétit bu ñuy lekkandoo dafay lekk plus que li mu doon lekk waa këram li ma yow waroo di fi gëj parce que boo ñëwee père dañu gis dafay fri donc nit ku baax dem na dans la maladie il est resté très digne ça fait 2 ans que mu toog des fois mu fippu jóg dox ay mbiram ma ne ko père mënatoo ko mun ma non mënuma toog ndax bu mënuma bàyyi samay affaire di yàqu donc loolu yëpp tey day wane ni nit ku jàmbaare la woon nit ku amoon ngóora la nit la bu nga xamante ni nii aussi buggul woon ku ko yàpp ndax Gaston naqari deretam yëpp mooy buggul ku ko tooñ ku ko wokk mu xuri la ku laal nitam mu laal la mais du tooñ loolu mën nañ ko seddeel donc yàlla na ko yàlla xare àjjana